salli maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal wasallim te nga dolli kooku wóolu wal tubaarik te nga dolli barki abada ci luy sax dappat ba faw abadan waxoon naa leen kot la alif gi am na lu muy junji baa gi am na lu muy junji del gi am na lu muy junji te mooy mbond bii di adduna ak barsàq ak yowmal xiyaam xaalamul uxrawiya xaalamul dunyawiya ak xaalamul barsaqiya benn bu nekk dafa am lu muy junji baa gi mooy barsàq del gi mooy adduna waaye nag fa tabaarakalla alif gi mooy xaalamul uxrawiya Sëñ Tuubaa ne ñetti yëpp maa fi man adduna maa fi man barsàq maa fi man yowmal xiyaam maa fi man moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga dolli xewal ak mucc te dolli barke ci luy sax ba faw alal la si yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne taqdiimoo ak jiitalam maanaam jiitu gum jiitu ba daal lu feeñ ba daal lu leer naññi la kenn du ko werante waaye nag jiitu gu min kam mi nga tukkee ko ci yow ndax xadamta bi taqdimil ali ya rasuluna yow yonent bi yow bokkoo ci course bi yàlla mi jiitu ñëpp moo la jiital nga jiitu ñëpp waaye nag wuxustal xoola yaa naasiral xaq bi làq yaa làq kawe ga genn kawe rek yow yaa ko làq yow mi dimbale dëgg jaaree ko ci dëgg nga xam ne Sëñ Tuubaa loolu da koy wax ci bayt yu bari di wax na yonent bi salaay salaam ak jiitoom wax na ci xasiid ak laqad jaakum basirun rasuluna ahmadul muxtaaru qaddamahu baaqin qadimun hadat xumri hada yaaw di wane ne daal yonent bi salaay salaam mooy ku jiitu ñu ñëpp te yàlla mi jiitu moom mooy ku ko jiital kon nag yonent bi suñu borom moo ko def noonu amul keneen ku ko def noonu ku dul yàlla mi nga xam ne moom moo ko sàkk bind ko kon nag sali yàlla na nga dolli xéwal wa sallim te nga dolli wóolu wal tubaarik te nga dolli barki abada ci luy sax ba faw alal la fii xéewal googu ak mucc googu muy salaatu wasalaam yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne mooy yàlla nga ko sotti ci kawam rek alal la fii yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne taqdiimoo ak jiitoom de te nga jiital ko yow yàlla nee na baddaa loolu kenn du ko sikki sàkk baddaa lu leer naññi la min ka waaye nag mu tukkee ko ci yow yaa ko def nii mu mel yaa ko jiital ko ci mboolem mbindi fi ba noppi tagg ko ci alquran wax ak ngëneelam ak dayo bi mu am fa yàlla ba ñëpp xam ko man ko wormaal xam ne yonent bi mbindeef la ci gis-gis mbindeef la fii la juddoo kii mooy yaayam kii mooy papam waaye nag wutee naa mbindeef yi ndax yàlla dafa am lu mu dëxañ ci biiram loo xam ne lépp fa tabarakallahu moom mooy courant bi nga xam ne mooy jox mboolem jullit ñu courant kon na mat naa bàyyi xel mu ne wax wala si samayta bil bahaa'i wal ali wa sahbi bil intihaay nga xam ne bu tuggee yonent bi wala mu ñaan suñu borom julli ci moom mu mel ni gars yi dañuy soxla tur wi ndax xamuñ kan lay sëñ bi de wax kon da koy feddali moo tax mu ne wax wa kookee may wax naan na nga julli ci moom te dolli barke ci moom mi nga xam ne ak jiitoom de yow yaa ko jiital ak jiitoom jiitu gum jiitu ci mboolem bindee fi te nga def ko yow yàlla loolu leer naññ la wax wa kookee may wax àlla si mooy ki nga xam ne sa mayta bokk na ci ay turam bil bahaay aji taaru ji mooy ko taaru albahaau mooy jamaalu rek waaye albahaau bu ko arab waxee dëgg-dëgg mooy koo xam ne léppam a taaru saahiram ak baatinam ba ci bagage yi muy liggéeyee ay matériel am yiri yi muy sol ni ko yàlla bindee ay cëram lépp a jekk kooku mooy albahaau nga xam ne moom moo gën a ëpp mbóot yeneen turu yonent bi ñu koy taggee di ko jëmale ci wàllu taar yonent bi moo tax Sëñ Tuubaa yonent bi dafa xam yonent bi ak fi mu koy jaar ak maanaam yamuy lal ci yonent bi yonent bi yëg ne sëñ baa ngi koy tagg dëgg-dëgg loolu yuqaati bu ni maa xiidali bi mu daxandoo ma diixan ajiban mu fi man fay xatay nga xam ne waxande la woo xam ne Sëñ Tuubaa rek a koy tijji te bu ko tijjee bu ko taggee yonent bi ne ko foo jëlee lii ak noo ma xamee ak ku la waxal lii Sëñ Tuubaa naan ko xoloo mi wa arfaani bikka law xaadaa yàlla mi la def ni nga mel moo ma wax yow yaay kan laataa may ñëw ci yow di la tagg kon wax ma moom àll si mooy ki nga xam ne sa mayta bokk na ci ay turam bil baxay aji taaru ji mooy lépp ma taaru loolu laal rek loolu dafa taaru loolu mooy albaxaw waaye nag salaatu goog bu mu yem ci moom yonent bi nay waame nay dotteeku nay ñëw nay walangaan wal ali ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak i ay sahabaam yëpp waaye salaatu wasalaam ga bi leen tihaay bu mu am daytal maanaam xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne lii yàlla na am tàmbali waaye du am yemukaay salaatu gi am na tàmbali na xam bi mu ko ñaanee la am tàmbali waaye nag wutulul ko yemukaay bi leen tihaay ci lurul dayoo bi leen tihaay ci lurul yemukaay intihaay mooy loo xam ne day ñëw rek day sotteeku di waamiwu di ñëw ba aljana sax salaatu wasalaam gi dafay ñëw ci yonent bi
ak i ay saabaam ak i waa këram ñëpp nga xam ne dootu mos a dog fa tabarakallahu mu ne waxu moom àll si mooy ki nga xam ne samayta bokk na ci ay turam bil baxay aji taaru ji te mooy yonent bi salaay salaam maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal ak mucc ci moom waaye nag wal aali moo ki waa këram wa sax bi ak ay saabaam bi lantiyaay in ci salaatu wasalaam goo xam ne daal du am ak dayo na nga ko sotti ci yonent bi ak i saabaam ak waa këram mu ne yow suñu borom wakkun maa ngi lay ñaan nga nekk mooy sa nii di ku may musal kon gis nga ne mbootam a'uuzu billahi min shaytaani rajiim dafa nekk ci biit xasida gi gannaaw bi mu ci nekk ne mbootam bismillahi rahmaani rahiim nekk ci biit xasida gi nga xam ne bismillahi rahmaani rahiim ak a'uuzu billahi min shaytaani rajiim wax na ci ay wax yu kéemaane ci jaalibatu maraqib ne boromam defal na ko ci barab yu bari wax na ko fa wa muddali bil alifil matluba yaa waahidan layeene lil xulóoba wali yahab bi nuuni nuuran yastaxo wa min ka nafan bi dan laa yoqutoo wali yahab bil alifi rahimi ikrama silhu bi wasi tarximi wali yahab lisaana sikrin wa rida bi laami wara i waquli xar da nga xam ne buñ bañ a toon jotaay bi gudd dañuy firi bayit yooyee yëpp mu indi ko ci jaalibatu maraqib di wane ne yàlla may na ko ci mbootam a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim yàlla may na ko ci mbootam bismillahi rahmaani rahiim lii yëpp muy ñaan borom tabaaraka wa taala ci foofee nga xam ne mooy jaalibatu maraqib yàlla na ko yàlla fayal a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim yi dafa doon baat boo xam ne jullit bu ne da ko war a faral di wax rawatina guddi ak mboolem jotaay bu mu mën a nekk di ñaan yàlla musal la ci saytaane yonent bi guddi mostu jot di dem fenn taw xot a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim rawatina guddi moo tax daan na wax ne a'uuzu billahi sami al alim min saytaani rajim min hamsihi wa nafaqihi wa nafasihi maa ngi muslu ci yàlla mi nga xam ne mooy ki dégg lépp mooy ki xam lépp dara du ko rëcc mu musal ma ci saytaane mi nga xam ne dañ koo dàq mu wëlis yërmande yàlla minha fa innaka rajimun wa inna alayka lahnatiya ila yawmi diin saytaan noonu la ko yàlla def mu ne ko qaala rabbi fa ansini ila yawmi yub'asuna yàlla na ko noono qaala fa innaka minal munsirin ila yawmi waqtil maxlum kon waqtil maxlum moom nag bu yegsee rek suñu borom da koy faat da koy alak kon yonent bi daan na wax ne maa ngi muslu ci yàlla mi dégg lépp ci saytaane mi nga xam ne dañ ko dàq mbali si yërmande yàlla maa ngi muslu ci piisam ak i walam ak i njabaram kon nit ki dana toog saytaane njabar ko léeg-léeg waxtu julli jot nga war koo julli fekk saytaane leen njabar nga toog di ci garam place bi di gën a waxtaan rek fekk li ko waral mooy bi nga fay toog musloo ci yàlla saytaane suñu borom musal la ci saytaane nag nu ñu ko misaalee mooy mu ngi mel ni ab xaj boo xam ne dafa am borom mu yebal ko mu dem rëbb bi ngeen dajee ci àll bi xaj bi topp la nga seen borom xaj ba noppi demoo ci borom xaj ba mu dimbali la waaye nag nga dem ci xaj ba di jëflanteeg moom xaj bi mën na laa gaañ waaye boo séenee borom xaj ba dal di dawali borom xaj ba dem ba yegg ci moom mën na laa xet li du la lor kon seytaan noonu rek la mel seytaane yàllaa ko bindi comme ni mu la bindee boo musloo ci yàlla mi moom seytaane rek yàlla musal la ci seytaane waaye boo musloo ci yàlla nag yàlla du la musal ci seytaane mukk kon nag loolu daf mat a bàyyi xel kon booy làqu da ngay làqatu ci ku mat a làqatu te mooy yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu musal la ci seytaane mi nga xam ne yàlla da ko bind la comme yow mu ne wakkun maa ngi la ñaan nga nekk ndax seytaane dafa am doole dafa am kattan lool waaye la muy bëri kattan foo tuddee yàlla rek dem na bàyyi la ko noo ko mën a ëppee doole mooy ngay tudd yàlla rek del tudd yàlla rek boo ko bëgg a ëpp doole day tudd yàlla waaye boo toog ci jotaay nee nii rek fa tabarakallahu seytaane dina ëpp doole wakkun maa ngi la ñaan nga nekk mu ay sa ni di ku may musal bi xaqil xasbala ci barkeb a'uuzu billahi min shaytaani rajim kon mbóot mi dafa nekk biir xasida gi ndax boo ne xasbala xawxala xamdala basmala nga xam ne da koy tënk noonu rek da koy tënk nga xam ne baatab bismi la ci jublu wala baatab a'uuzu billahi wala baatab laa hawla wala quwwata wala baatab alhamdulillah nga xam ne da koy tënk moo tax boo déggee daal alxasbala mooy a'uuzu billahi min shaytaani rajim mu ne maa ngi la ñaan nga nekk di ko muy musal baqil xasbala ci xaqi a'uuzu billahi min shaytaani rajim waaye wansur maa ngi la ñaan nga wisare alayna sunu kaw am na ñuy binde xale ya waaye téere bii ma indi moom alay naa la def nga xam ne dëmmir gi dafay dellu tasaaroo ci mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm sëriñ bi ba nëpp toppi ko dañuy dugg ci biir ñaan gi moo tax mu ne wansur yàlla na nga wisaare alay naa sunu kaw barakaatil basmala barkeeb bismillahi rahmaani rahim sëñ Tuubaa nee na moom xam ngeen ne alquran yëpp mooy fatiha moo ci gën bu ñu laajee saar wi ci gën mooy fatiha ak la muy gàtt toll ci juróom-ñaari laaye waaye fatiha yëpp ñi ngi fanaan ci baaxu bismillahi rahmaani rahim sëñ Tuubaa bind na ne baaxu bismillahi rahmaani rahim ci boppam mooy man jëmmi sëriñ bi kon sëñ Tuubaa mooy borom alquran moom alquran
wax na ko ci détail wax na ko ci engrais waxee na ko nu ne nga xam ne boo waxoon ne man la tënil qur'aanu tam lii kan yi doon rek kenn du ko gëm waaye day li sax mu ne suñu borom sanama max naay taawil bi lépp jaay na ma ko engrais defee na ma ko nii léeg-léeg mu ne jibril jox na ma ko tabaarikalla ëddiya wala defal na ma ko sarax nga xam ne bu ko waxee woon noonu rek jàll kenn du ko gëm waaye da koy détail ci biir xasida yi wax ko fii fu ne mu wax ko di wane ne alxuraan daal ak moomeelam alxuraan moom it sàkku ci yonent bi sàkku ci Sëriñ Tuubaa bu mu tàqal koog moom Sëriñ Tuubaa itam sàkku ci yàlla muy ànd ak alxuraan te bu mu tàqal koog moom mukk raamal quraanu kaw na ko maxee bila tafaruqun wa umuri taqbala waaye wàccaxal kitaabaka maxee ay su akoon yaa waaxiban wa habtalikun fayakoon mu ne war sur maa ngi lay ñaan nga wisale alayna sunu kaw barakaatil basmala barkeb bismillahi rahmaani rahim kon nga xam ne alxuraan yëpp man nga ne ay mbóot yeeg secret yeeg ngëneel yëpp mboolem alxuraan la mu lamboo ci xeeti ngëneel lépp mi ngi ci baaxu bismillahi rahmaani rahim sëñ tubaa nee na moom mooy jëmmi baaga kon sëñ tubaa mooy jëmmi alxuraan moo tax kon mu ne maa ngi lay ñaan nga wisaare sunu kaw ñun jullit ñëpp ci barkeeb bismillahi rahmaani rahim wasalli yàlla na nga dooli xëyal yow yàlla yaa rahmaan yow borom yërmande ju maxtale ji nga xam ne ñëpp nga koy defal ñëpp nga koy xam nga xam ne loolu mooy rahmaan wala tusalimi te nga dolli mucc ak wóolu ala nabi ci ku ñu solo ki mooy ku ñu déey ba noppi yónni ko habibi ki nga xam ne mooy soppeeb kulli muslimin bépp jullit rek nga xam ne léeg-léeg ñu ñëw ne habibullah soppeeb yàlla la waaye léeg-léeg mu ne habibu muslim wala habibi kulli muslim nga xam ne mooy soppeeg jullit ñëpp ñi ko gëm ñëpp yonent mooy seen soppe waaye nag mooy soppeeb suñu borom bi moo jiitu ci ñi sopp suñu borom moom la gën a sopp kon loolu mat na bàyyi xel kon bu ko defee ñi ànd ak yéen ci turu yi nga xam ne moom la ñu faral di ànd ak yéen mooy dañu bëgg turu yàlla wuñ ñëw rek ñi jéem koy xadat xool ñaata la ñuy jox bu ko defee allahu bantu na ko ñaar te mooy ñaari yàllaahu yaaman laa ilaaha xayroo allahu 66 la moom lay jàpp bu ko defee rahmaanu bii mooy jàpp 290 ngeen xamee ko noonu bu baax ndax turu yàlla wu ñu dem rek dañuy bëgg di ko xadat di leen waxal lim bi ñaata la di ñaan yàlla defal na ci tawfiq bu baax kon nag wasal yàlla na nga dooli xool yaa rahmaan yow borom yërmande ju matali yow yàlla wala tusali mi ta nga dolli ko wóolu ala nabi ci ku ñu solo ki mooy ku ñu déy ba noppi yónni ko habibi kii nga xam ne mooy soppe kullu muslim bépp jullit kon daal ñaan na suñu borom julli ci yonente bi alayhi salatu wasalaam tey sëlmal ci yonente bi alayhi salatu wasalaam jërë ngeen jëf ba ñuy del siwaat ci yeneen jotaay